salaamaaleykum dalee nag jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy duñ topp suñu formation Python en wolof tey suñu deuxième vidéo ci wàllum fonction tey dañ ci bëgg gën a avancer bu baax a baax maanaam wan leen ci naka ngay def ba def si fonction bi ay paramètres voilà paramètres boo ko déggee programmation mooy ay argument voilà léegi ñun dañoo bëgg a bind benn programme boo xamante ni day afficher nom par exemple dañuy laaj utilisateur bi votre nom après bu dugalee nom bi ñun ñu daal koy afficher ci suñu console voilà léegi loolu lu ñu koy defee voilà xam nga am na fonction bu ñu jàngoon bu am solo ñu naan ko fonction input tey ñu utiliser ko fii ñu définir benn variable nom ñu def égal ñu def input léegi input lan lay jël fii ñu def ko votre nom s'il vous plaît voilà léegi fii lañ koy laajee nom léegi ñu définir suñu fonction définir get nom wala récupérer nom bon comme français lañ commencé ñu récupérer nom waaw ñu def ko nii voilà léegi fii nii dañ fi bëgg a def benn mën nañ def fii argument voilà boo xamante ni après mooy nekk nom bi waa ji dugal voilà ñu tuddee ko lan bon mën nañu tuddee nom par exemple ñu def nii léegi fii mën nañ ko retourner par exemple mën nañ def return nom voilà léegi nom bi waa ji dugal moom la ñuy retourner fii léegi ñu appeler fonction bi parce que fonction waxoon nañ rek ni boo ko appelé wul rek du mos a exécuté wu voilà léegi tey dañ ko bëgg a appeler ci benn print par exemple print récupérer nom ñu def nii léegi boo defee lii te amul argument gis nga argument mi ngi nii da nga war a dem argument force léegi ñu xool bu amul argument ban erreur lay war a indi ñu xool ba xam ñu def Python def fonction je pense que 2 point py voilà votre nom ñu def Ousseynou exemple voilà indi na erreur type error récupérer nom missing one required argument mi ngi nii parce que mu ni dafa manqué benn argument boo xamante ni force la léegi ñu passé fii nom bi mooy nom bi waa ji dugal ñu passé ko ci fonction bi xool lu muy indi ñu affiché waat xool voilà votre nom Ousseynou voilà gis nga nom mi ngi nii xaaral ma def fii benn message bu gën a rafet ñu def par exemple bienvenue voilà ñu def bienvenue ak nom bi ñu affiché waat xool votre nom Diop bienvenue Diop voilà mu nekk loo xamante ne lu am solo gis nañ ni ñuy passé benn argument fii tamit argument yi limité wuñ la ci benn wala ñaar wala ñett mën nga am n argument lu neex voilà léegi sànq erreur bi ñu defoon pour nga éviter que naka la ñuy def par exemple mën nañ définir benn nom par défaut Ndiaye sama kal yi nekk ceeb lañu mën léegi ñu def noonu ñu xool lu muy indi léegi ñu def nii parce que sànq erreur bi mu indi woon one required argument lay def ñu def tey ñu def Diop voilà gis nga bienvenue Ndiaye parce que gis na fii nii defoo benn argument day jël argument par défaut li leen naan argument par défaut parce que mën nga am définir fii ay valeur nga bañ mu am erreur nga daal définir benn valeur par défaut voilà te nekkul sax bonne pratique c'est pas conseillé voilà bu leen ko def léegi xam nga print affiché na Ndiaye léegi bu ma defoon fii non nag lan lay affiché ñu xool ba xam par exemple fii mën nañ def bon mon nom parce que ñaar nom yi bokkul quoi voilà ñu retourner ko fii nii mën nañ ko retourner fii nii voilà c'est mieux quoi léegi ñu xool lu muy indi fii tamit nom bi dañ ciy passé voilà pour ñu bañ a jaawale ñaari bii nii mooy nom bi nekk ci fonction yi moom laa retourner fii bii nii moom mooy nom bi nga xamante ni moom la utilisateur biy dugal voilà léegi par exemple fii nii bu ñu defee nii votre nom ñu def exemple Diop bienvenue Diop lay def léegi bu fekkoon ni fii def ma woon benn argument lan la war a indi ma def Diop ba tey voilà day indi bienvenue Ndiaye kon ñu xam ni mon nom bii nii ak nom bee bokkul voilà pour éviter loolu moo tax ma changer variable yi voilà léegi comprendre ngeen naka ngay indi dugalee benn argument ñu def ñaari argument léegi âge égal bon dama koy def int parce que âge toujours kii lay nekk entier la quoi voilà ñu def input xam ne du jël lu dul âge quoi parce que damay éviter erreur di am votre âge s'il vous plaît ok léegi ñu passé fii argument bi par exemple mon âge voilà léegi def nañ benn ñu def ñaari argument xam nga dindi lii boo defee ñu mën a dugal ñaar yëpp ok mon nom mon âge
voilà mu ngi nii léegi nom bi mu war a dugal fii ak âge bi bienvenue léegi ñu def fii nii nom parce que ñaari argument lay jël ñu defaale fii beneen bi mu nekk âge voilà ok 23 bu la neexee nga yokk fii 23 ans wala leneen loo xamante ni par exemple bienvenue Diop 23 ans par exemple pourquoi pas ñu def nii ñu xool ba xam lu muy indi léegi boo dalay laaj votre nom nga ni que bon Diop mu laaj la nga def bon lu la neex 23 bienvenue Diop ah voilà parce que fii nii retourné wuñu âge bi tamit parce que nom bi rek la ñu retourné bienvenue Diop ah voilà ñu def fii nii ñu yaa koy retourné fii aussi mon âge pour mën ko afficher ok bienvenue Diop voilà bienvenue Diop 23 ans voilà lu tax mu def lii mooy virgule bi gis nga bienvenue Diop 23 ans mais yi da ko jàppee bii entier la bii nii string la voilà si yeneen vidéo yi di ñëw dañ leen won ay exemple yu gën a leer xam ni doo gis mu def fonction bi ci entre parenthèses parce que boo gisee fii da leen tàqale def ko ñaar voilà pour éviter loolu am nañ ay méthodes yoo xam ne yu am solo la yoo xam ne dinañ leen ko wan ci vidéo yi di ñëw merci ba beneen yoon ci beneen tutoriel